أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم يا همة الشيخ احضري لنا بهذا المحضر والتعاطفي بنظرة تعدلنا بالظفر yéen mbokk yi ci yàlla yéen waa dairatul ihsan seen mbokk seen soppe seen àndandoo ci yàlla Cheikh Ibrahim Niang gën a siiwee ci Cheikh l'Islam mooy nuyu képp kenn ci yéen ci turam ak ci jëmmam nuyoob l'islam te muy asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. ñu ngi ñëwaat ak yéen beneen yoon ci suñ dars Hashmawiya bi tey mooy suñu fukkeelu dars bi weesu ñu ngi doon jàng bunt bi nga xam ne mooy jàngale farataay julli ak i sunnaam ak ngëneelam ak yëñ sib jàngoon nañ farata yi tey ñu war a jàng sunna yi waaye bu leen fàtte ne tënkoon nañ ko ci dars bi weesu wax ne julli ñaari mbir ñoo ko seq ay jëf ak ay wax ay jëf ak i sikar mboolem jëfi julli yëpp jàppal ne farata la ba mu des ñett mboolem jëfi julli yi li ñuy def ci julli yëpp farata lañ ba mu des ñett yooyu ban ak ban la waxoon naa leen ne yëkkati sa ñaari loxo ci ba ngay kàbbar armal kàbbar armal gi nga xam ne moom nga duggee ci julli gi yëkkati ko nga yëkkati sa ñaari loxo pour kàbbar armal kooku day moom ci jëfi julli yi la bokk waaye du farat naka noonu toogaay ngir taaya toog bi ngay toog ngir taaya kooku ci jëfi julli yi la bokk waaye du farat naka noonu booy salmal gestu bi ngay gestu ci sa ndeyjoor njëkkee ko kooku jëf la waaye nag du farat mooy gestu bi ngay gestu sa ndeyjoor booy salmal kon ñett yi nii lañ leen waxoon ne mboolem jëfi julli yi moom rek moo ci duut farata bu ñëwee ci azkar yi nga xam ne ñooy azkar yi ñuy def ci julli mboolem li ñuy wax ci julli daal ci gàttal lépp sunna la ba mu des ñett rek moo ci farata ñett yi ci farata ban ak ban la mooy allahu akbar bi ngay wax booy kabaru armal nga ne allahu akbar kooku sikar la wax la waaye farata la jàng nga jàng fatiha sikar la wax la farata la asalaamaaleykum gi ngay wax di ko génnee ci julli gi wax la farata la kon ñett yi rek mooy farata ci mboolem li ñuy wax ci julli ni lañ ko tënkee woon kon ñu ñëw ci jàngale sunna yi mu ne wa amma sunanu salaati ndaal sunnaay julli fas na achara ñaar ak fukk la maanaam fukk ak ñaar la mu ne sunnaay julli moom fukk ak ñaar la ci jàngale bu ci njëkk as suuratu mooy jàng saar baadal fatihati gannaaw jàng fatiha fi rakaati ci raka al ula bi aji njëkk wa saniyati ak raka bay aji ñaareel jàng gi ngay jàng saar gannaaw boo jàngee fatiha ci raka bu njëkk bi ak ci raka ñaareel bi sunna la moo xam saar la nga jàng
ci ñaar rakka yooyu gannaaw fatiha moo xam ab aaya nga jàng sunna la. wal qiyaamu ak taxawaay la ñeel saar wi taxaw bi nga taxaw bi ngay jàng saar wi kookit sunna la. dañuy wax ne lépp luy farata ba nga koy def na nga defoon farata la, lépp luy sunna ba nga koy def na nga defoon sunna la. dañ laa waxoon ne la fatiha jàng ko farata la, kon ba ngay taxaw di jàng fatiha farata la. dañ laa wax ne la jàngub saar gannaaw fatiha sunna la, kon taxawaay bi nga taxaw di ko jàng dégg nga kooku sunna la. mu ne wa sirru ak yelu fii maa ci jàng yi nga xam ne yu sarru def na yelu fii ci moom. yelu ci barabi yelu sunna la. wal jahru ak bidal fii maa ci jàng yi nga xam ne yu jahru def na bidal fii ci moom. sirru nag mooy jàng ndànk, jahru mooy jàng ca kaw. jàng yi ngay jàng ndànk ci barab bi nga ko war a defee kooku sunna la. jàng yi ngay jàng ca kaw ci barab bi nga ko war a defee kooku sunna la. boo xoolee rakkaa yi julli farata yi fukk la ak juróom-ñeent 19 rakka la, fukk ak juróom-ñeent. juróom-ñett yi mooy barabi bidal, waaye fukk ak benn yi yëpp barabi yelu la. juróom-ñett yi nga xam ne ñooy barabi bidal mooy julleeg ajuma, julleeg suba, ñaari rakka yu njëkk ci timis ak ñaari rakka yu njëkk ci gee. kooku mooy juróom-ñett yi nga xam ne dañ ci bidal. fukk ak benn yi nga xam ne nag ñooy barabi yelu yi mooy julleeg tusbaar, julleeg takkusaan ak rakka bu mujj ci timis ak ñaari rakka yu mujj ci gee. mu ne wa kullu takbiratin bépp kàbbar sunnatun sunna la. kàbbar bu nekk sunna la illa takbiratul ihrami ndare takbiratul ihram ba mu des takbiratul ihram nga xam ne moom nga duggee ci julli kooku waxoon nañ leen ne farata la. moo tax mu ne fa innaha naka moom kàbbaru armal fardun farata la kama taqaddama comme lu mu jiitoo woon ñu jàngale ko ci farata yi. wa samia allahu liman hamidahu ak nga wax samia allahu liman hamidahu lil imaami ñeel ilimaan wal munfaridi ak kenn kuy julli. wax gi ilimaan di wax samia allahu liman hamidahu kooku sunna la. kenn kuy julli tamit julleg boppam wax gi muy wax samia allahu liman hamidahu kooku dégg nga sunna la. wal julusu ak toogaay al awalu bay aji njëkk ak jotaay bu njëkk ci julli maanaam fa ngay taaye bu njëkk bi kooku sunna la. wa zaidu ak aji dolleeku ala qadri salaami ci kem selmal minal julusi tukkee ci jotaay asaani bay aji ñaareel. mu ne li nga xam ne moo dolleeku ci jotaayab ñaareel bi diraa ngay sëlmal loolu sunna la. maanaam fi ngay taayaa ci jotaayab ñaareel bi diggante soosu noonu sunna la. diggante soosu dégg nga sunna la maanaam li dolleeku daal ci jotaay bi ngay sëlmalee. xam nga diiran li dolleeku ci diiran fi ngay sëlmalee li ngay sëlmalee xam nga diir bi ngay toog booy wax asalaamaaleykum bi ngay génnee ci julli gi wax nañ leen diir boobu noonu toogaay boobu jotaay boobu ci jamono jooju ngay wax salaamaaleykum loolu wax nañ la jàngaloon nañ leen ne farata la. kon li dolleeku ci loolu la wax li dolleeku ci loolu maanaam lu mooy loolu rek moo te loolu mooy jamono ji nga xam ne ci ngay jàng taaya
bi ngay jàng taay bi nga commencé taay ba fi taay bi di jeexee diggante soosu la wax loolu sunna la dégg nga loolu moo dooleeku ci jotaay bi nga xam ne moom ngay selmalee jotaay bi ngay selmalee loolu bokku ci jotaay bi ngay diiran bi ngay toog pour wax asalaamaaleykum loolu farata la jàngoon nga ko moo tax mu ne la wa zaayidu ak aji dooleeku ala qadri salaam yi kem dégg nga jotaay dégg nga selmal bi minel julusi ci toogaay asaani bi aji ñaareel li dooleeku daal ci diir bi ngay wax asalaamaaleykum sunna la ci toogaay ñaareel bi sunna la waraddul muqtadi ak delloog aji roy ala imaamihi ci ilimaanam asalaama salmal loolu it sunna la aji roy koo xam ne maamun la loo am ilimaan bu ko jiite bu ilimaan salmalee mu salmal su paree mu delloo ilimaan salmal loolu sunna la wa kazalika naka noonu radduhu delloo xam moom aji roy ala man ci ki nga xam ne ala yasaarihi mu ngi ci càmmooyam in kaana nem nekk na mu ala yasaarihi ci càmmooyam ahadun kenn naka noonu itamit bu fekkee ne dafa am ku taxawoon ci sa wetu càmmooy sa boori càmmooy te kooku am na lu mat rakka boo delloo ilimaan selmal moom it da nga ko war a delloo selmal muy ñetti selmal bi nga selmal ci sa ndeyjoor delloo ilimaan selmal ak ki nekk sa càmmooñ fekkee am na ku nekk sa càmmooñ te am rakka bu mat te am na fi rakka bu mat kooku da nga ko war a delloo selmal ko mu ñetti selmal yooyu yëpp mu ne sunna la wa sutratu ak sampu saatir lil imaami ñeel ilimaan wal fasdi ak kenn kuy julli in xashiya ndem ragal nañ ñoom ñaar an yamurra borom bat ahadun kenn bayna yadayhima ci kanam seen mu ne ba tey tamit ilimaan buy julli bu ragalee ku romb ci kanamam sunna la ci mu sampu saatir nag wax nañ ne mooy dafay nekk ñu ne pour nga xam ko borom xam-xam wax nañ ci melal nañ ko melal yu bari waaye génn ak gëléem goo xam ne réewul bu ëpp lool tuuti bu ëpp lool rek dana ci diggante bi ni mu toll rek noonu lay toll dégg nga bant bu laab nag lay doon lu laab rek lay doon moo xam muy bant moo xam muy leneen waaye na nekk loo xam ne lu laab la da nga te day nekk loo xam ne tamit du yëngatu du yëngatu dafay sampu nii rek taxaw dégg nga te na nekk loo xam ne dafay tolloog dégg nga zira mooy sa di ko daggee sa mbagg mi ba ci sa cati baaraami loxo yi na toll noonu dégg nga samp ko ci sa kanam bu fekkee ilimaan la ilimaan mën na koo samp ci kanamam bu fekkee dafa ragal ku romb ci kanamam wala boo kenn kuy julli waaye maamun moom du sampu saatir ilimaan rek moo koy sampu wala kenn kuy julli ñoom ñooy sampu saatir dégg nga kon lii moo doon sunna yi fukk ak ñaar yi nga xam ne moom jàngale na ko jàng saar gannaaw fatiha ci rakka bu njëkk bi ak rakkam ñaareel bi ak taxawaay bi ngay taxaw ci bi ngay jàng fatiha ak yelu ci barabi yelu ak bidal ci barabi bidal ak mu ne mbooleem kàbbar yi yëpp sunna lañ ba mu des kàbbari armal ak wax sami allahu liman hamidahu ñeel ilimaan ak kenn kuy julli ak toogaay bu njëkk dégg nga di taaya ak la dolleeku ci sëlmal ci toogaay ñaareel ba jotaay boobu nga xam ne moo dolleeku ci jotaay sëlmal bi kooki sunna la ak delloo aji roy ci ilimaanam nuyoo gannaaw bu mu sëlmalee ba pare ci ndeyjooram naka noonu tamit delloo xam ci ki nga xam ne mu ngi ci càmmooyam bu fekkee am na ku nekk ci càmmooyam kooki dégg nga te kooku nekk ci càmmooyam am na fi rakka bu mat loolu delloo ko sëlmal sunna la naka noonu tamit sampu saatir ñeel ilimaan wala kenn kuy julli bu fekkee ne dañoo ragal ñoom ñaar am ku romb ci seen kanam maanaam ilimaan rek moo war a sampu saatir wala koo xam ne dafay julli moom kenn
dafay julli moom kenn jiitoo ko, moom kenn mooy julli ak boppam. dégg nga ñii ñoo war a sampu saatir bu fekkee ragal nañ ku romb ci seen kanam. li ma doon dars tay bi allahumma salli ala sayyidina muhammadin al-fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaq nasir al-haqq bil haqq wal hadi ila siratika al-mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.